des mooy Fatiha ayatul kursi lixlaas fàllaxi naasi yooyu yëpp ay ñaan la yoo xamante ne ni dafa baax ci néew boobu yi nga xamante ne ni moom la ñuy gunge ndax bokk na ci li koy may jàmm ci foofee mu jëm. ak it ay tur yoo xamante ni ay nit yàlla lañ yoo xamante ni nii borom xam-xam yi d'accord nañ ci ni kuñ ko bind ci sa biir kaw bàmmeel suñu borom dana la defal yërmaane. loolu itam da ngay jàpp ni léeg-léeg nit ñi dañ koy fàtte ak itam jàng sóoratul mulki ca bopp ba ak saaru waaqiat ci tànk yi. loolu itam ay xeeti fidaaw la yoo xamante ni nii dañ ko defal nit ngir bàyyi xel moom ne ak ñaanal ko itam nag sun borom dëgëral aw layam ndax ñoo ñi ko doon denc buñ koy wan gannaaw ñaari malaaka yi laaj ci biir bàmmeel ku kenn xamut ak koo xamante ni bëggul koo xam ñu ngi ñëw. te loolu dafa mel ni noonu dañ koy fàtte noonu dañuy tiim am néew daanaka mel na ñuy théâtre muy lu doy waar loo xamante ni phénomène la boo xamante ni yaatu na waaye bàyyiwuñ ko xel. te loolu lépp mooy càggante ku nu sàggan suñ diggante ak suñ borom ak ñàkk a jox néew bi ak xam ak it ay tappale yoo xamante ni nii ci kaw la nekk ñi xam danañ ko xam waaye innocent yi xamul moom jàpp nañu loola rek mooy dara. te yooyu yëpp du dara barab boobee du barab bu wax lu dul dëgg. te léeg-léeg nga dégg nit seere ci koo xamante ni nii ki muy seere buñ ko muri woon jaxase ko ci biir mbooloo mi du ko génne xamu ko biñ koy rob lañ ko wax aw turam mu bëgg ca seere ci moom wax ay cant ak ngërëm yuñ ko ameel. te yooyu yëpp ñàkk xam la. seere da ngay bàyyi ñi ko xam seere yow mi nga xamante ni yaa koy taxaw nga soññe te fàttale loolu moo doon warugar yi. waaye da ngay gis ni càggante gu mat sëkk nga am na ci nga xam ne bàyyiwuñu xel moom ci nga xamante ni moom lañ dugal foofii te suñ boroom waxoon ni wa anna laysa lil insani illa ma saa nit amut dara lu dul li mu jëf man amila saalihan fa li nafsihi keroog nga koy xam. buñ tëralee niw bi ci biir pax mi ab sëriñ du dugg ndey du dugg baay du dugg rakk du dugg doom du dugg taalibe du dugg xarit du dugg yow rek. foofu nag wóor nañ la waa ji moom li mu doon def doo nga ko fay fekk. gis naa ci dénkaane sëñ Moussa bi nga xamante ni ci yi mujj dénkaane bi mu nekkee ci tawat ji wax nit ñi ne na ngeen góorgóorlu ci jaamu yàlla ak jëf lu rafet jëf lu baax ni leen seen jëf yu baax yooyu yi ñu leen di soññi su ngeen faatoo mooy soppali ko moom la suñu borom di soppali ay jëmm yi ngeen miinoon te xeemeem leen nga xam ne fu ngeen nekk ak ñoom seenum xel di dal ñu ne ci biir bàmmeel di la wéttali ba keroog saa di taxaw. loolu nag day wuute lool ak li nga xamante ni moom la ñuy dugal ci nopp nit ñi muy teg nañ ko ci loxo yi diw mu teg ko ci loxo yi diw muy càllala goo xamante ni day law di dem te loolu ay pièces théâtre la rek ki naan teg nañ ko ci loxo yi diw moom mënu ko kam yi wax ni teg nañ ko ci loxoom it kooku diggewut loolu. kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax nga gis ni foofu càggante gu yaatoo fi dugg mooy nit ñi léegi am nañ fitu film ab néew buñ koy suul ñoo ngay filmer dëj ba buñ dikkee ñoo ngay filmer ñooñu moom seen xel nekkatut ci ki dem su ñëwee ca kër ga it même denc ba fi mu doon nii bu discours yi guddi da ngay dégg ñu ne gàttal leen ko jataay bi dafa yàgg bañ dem ci kër ga buñ ñëwee ci kër ga it kenn kuy wax lu jëm ci néew bi daanaka mut yu ñàkk fayda la ñuy nettali ña ci des ñoo ngi ci mbirum togg ñeneen ñi ci des ñoo ngay waxtaan boo séddalee kaamilu alxuraan buñ ko jàngee benn yoon boo ko bëggee tasaarewaat koo jox mu bank loxoom wala mu yor kurusam di la wan ne la damaa yorub dog te yàlla xam na ni yor tub dog koo ci bàyyi mu nga sëgg ci appareil di manipuler ko envoyé ay audio daanaka loolu moo tax ma nit ñi nañ dellusiwaat ci seen bopp. nit amut lu dul boppam nit na jël boppam téyal ko boppam ndax yow la ko yàlla di laaj wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati farda kenn ku ci nekk sa borom dana wéet ak yow ba nga jàpp ni yow dong la yàlla bindoon ci ab jàpp te bu yàlla di wéet ak yow sab sëriñ du ko fekk sa ndey du ñëw sa baay du ñëw yow la yàlla di wéetal. in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rahmanu abda laqad ahsahum wa addahum adda yàlla xam na sunub lim te compté nanu gaaw nanu tam ci côté yëpp mënuñu ko rëcc ci benn côté kon nit dafay bàyyi xel boppam
muy fonk sa bopp. ginnaaw société bi moom nii la mel yàqu na ba pare te jàppuma ni dana am ku ko mën a defaraat. ñu baax a ngi fi waaye ñu mën a defare moom bëreetut su fekkente ni mi ngi am néew ma amut de ndax xawma ko waaye su fekkee mi ngi am itam bëreetut ku mën a defare. ñi baax nag bari na waaye ku mën a defare te société bi moom yàqu na. moo tax nit ñi war a dellu siwaat ci seen bopp lépp lu waay man ci jàng alxuraan te di ko jàngal sa bopp di ko jàngal ñi dem. lépp lu waay man ci jàng xasida ndax salaatu ala nabi dong la ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te salaatu ala nabi amutub lim amut aw tàngoor amut dangar juy gaaña. istixfaar lépp lu ci waay man te man koo defaale ñi nga xamante ni ñoo dem togg aw ñam joxe ko lépp lu ci waay man te man koo defaale ñoo dem te man koo defal sa bopp nga di ko def ba keroog nga fi bàyyi ko. soo fi bàyyi ko nag moom li ñuy wax rek sàmb mënul kanam mënul man gannaawam lépp looy bañ boo dee ñu defal la ko. looy bañ rek boo dee ñu def la ko. ginnaaw looy bañ boo dee ñu def la ko te boo xasee dee moom moomatoo sa bopp li nga man danga ciy nekkal sa bopp. moo tax wilaaya di tàllal loxo ñëpp ci ñu tàmbalee ci seen jëmmi bopp jëm ca kanam tàmbalee ci ñi fi nekkut ak ñi fi nekk ñuy fàttalante jaamu yàlla te teg ko ci sunna tey ñaanalante tey sottante ci ñaan képp koo xamante ni sam xel dem na ci yow ci moom tam nekku fi defal ko ñaan. bari na ñaan yoo xamante ni nii guddi lañ koy def am na ñaan goo xam ne ñaari rakka la fatiha lay doon ayatul kursi alhaakumu takasuru fukki lixlaas ak benn ñu ni soo ko defee te yéene ko sa bopp la tàmbalee ba nga juddoo ba boobu nga koy def bàkkaar bu fi newoon suñu borom far na ko. su fekkente ni da nga koo ñaanal nit koo xamante ni daa faatu te mu nekkoon ci jafe-jafe ràmm nga ko suñu borom jëlee na ko ci jafe-jafe. loolu ñaan itam fi mu ne ñi ko xam bariwut ñi ko xam itam fi mu ne nii am na ci ñoo xamante ni tabaarakallah jongi koy def mais am na ñoo xam ne xam nañ ko waaye adduna dox na seen digg ak yu baree bari ba amuñ jot ñeneen ñi ci xamuñu ko sax far ba di ko laajte. te noonu yi mu doone ci salaatu noonu la amee ci yeneen xeeti bind ci mag ñi yoo xamante ni nii noonu la baaxee ci ku nekk ci biir bàmmeel waaye nit ñi lu jëm ci ëllëg dara da leen cee ñorut te dara waralu ko lu dul ndax gonu saytaane ndax muy saytaane ak bakkan ak bànneex ñooñu songu te wolof day wax ni ñett du bëre te ñaara man kenn te doomu aadama ñeenta ko songu te moom yëgu ko muy nit fàtte na boppam waxantuma la ak sax ñi ci des ki fàtte boppam moom jërut yedd ndax moom xamatut ci boppam dara nit ñi àdduna lañ daw dëgmal te àdduna du jàkk. moo tax moment bii di wilaaya nag bi ñu xalaatee yu mel noonu sottente ci xalaat kenn ku ci nekk indi lam xam ñoo xam ni war na noo taxawaat suñ bopp ci boole gën nu boole te bokkuñu ay may ci suñ borom kenn ku ci nekk la suñ borom defal te gimiñ ko am barke kenn xamut gan la ci ndax suñ borom da koo dëxañ ci suñ biir ñu ne nan bokk ñaan njéggal ci suñ bopp ñaan njéggal ci ñoo ñi nga xamante ni dan ndax ku faatu moo ku lab ci géejeyam ku lab moom dañ koy dimbali rek waaye nit ñi moom dafa mel ni boo leen bëggoon a dimbali day mel ni léeg-léeg da ngay dem a dem ba far leen yërëm wala nga far leen sax ignorer ndax daw guñ lay daw ak dëkkale guñ lay dëkkale ci barab yoo xamante ne ni benn du ci sa dëkkuwaay ndax boo ne ku jaamuwut yàlla ñu ni kii ab étudiant la nangam ak nangam liñ bëgg daal mooy tëdd leen nelaw àjjana sëñ bi liggéey na ko ba pare léegi dañuy nelaw rek yeewoo ji àjjana te loolu sëñ Tuubaa wax loolu moom sëñ bi wax ko sëñ bi moom li mu wax mooy wa argabul asyaai lil amwaati raddun ila dunia ma al xayaati walaw suwayaatan mu ni mboolem ñi tëdd ci biir bàmmeel boo leen fëggoon laaj leen luñ gën a bëgg sëñ bi nee na mooy dellu si àdduna doonte seen caala benn minute buñ fi dikkaatoon benn minute boobee ngay xeeb danañ fi defal yàlla loo xam ne ñoom buñ delloo dana leen doy sëkk ndax minute bu sell lay doon boo xam ne dara ci bokkaale dara ci caay-caay dara ci ay tappale du ci nekk yàlla képp a koy moom te loolu la ci suñ borom di fay kenn xamul nu mu toll moo tax nu war a góorgóorlu ci bis yi nga xamante ne nii mi ngi ñëw te mooy li nu suñ borom jox ci ak dund te xamaguñ kañ la koy jël bala koo jël ñu defee te loolu weesuwut la Serigne Cheikh Mbacke doon wax rek mooy foo ma fekk maa ngi kër yi waaye lépp lu may bañ dee fekk ma ca doo ma ci seen te loolu képp ku ko def boo fiy jógee dana baax lool ci yow ndax toujours damay wax nit ñi ci lii xew ci lañ war a sukkandiku ba xam ëllëg nu muy demee mooy góorgóorlu
damay gis ni léeg-léeg koy joxe misaal ci ab liir buy judd ñi wër ndey ji di ko taxaw bu liir bi daanoo day jooy waaye ñi wër ndey ji di ko taxaw dañuy ree kon toppatoowuñ liir bi lu muy jooy kon liir boobu bu amee ful la mooy moom itam bis bu fii bu leen di wan gannaaw ñoom ñuy jooy moom muy ree waaye da ngay gis ni buy wane ginnaaw boo wutut ñoom dañuy jooy moom muy jooy ndax day jublu ci biir bàmmeelam muy tàkk wala mu gis fa lu mu ragal te mënatu la wàññi ko te dara waralu ko lu dul sàggane gum sàggane woon jaamu yàlla. may wax itam ni gan googu yi di door a ñëw nga xam ne benn minute amagu ko ci àdduna bi mu ne der rek dafa yuuxu waaye yow mi sëg dund jeex te dara jagagut yow noo war a def ki nga xam ne benn minute amagu ko ci àdduna daar la def rek daal di ser gi mu ñëm di yuuxu yow mi nga xamante ni nii sa àdduna daanaka jeex na te dara jagut yow noo war a def war ngaa góorgóorlu ci jaamu yàlla góorgóorlu ba buur boobu yi nga xamante ne ni kàttanam yemut fenn fexe ba seen diggante rafet fexe ba rafet njortu ci moom fexe ba lim lay digal nga def ko te rafet njortu ci moom weesuwut lim lay digal nga def ko lim lay tere nga bàyyi ko. Sëriñ Tuubaa loolu rek moo ko fi indi woon li fi indi woon yonent yi moo fi indi woon sëriñ bi li fi indi woon yonent bi moo fi bàyyi njaboot gi ba léegi ci loolu la ñuy wax keneen waxut lu wuuteeg loolu keneen ku wax lu wuuteeg loolu nag nañ ko fa bàyyi. Sëriñ Tuubaa daal nee na woon moom ci toolub lislaam laa leen xëyloo muy alquran ñage naa ko sunna lépp lu nekk ca gannaaw ñag ba di leen woo bu leen ko wuyu képp ku man di doon ak daraja ju ko yàlla mën a jox ak lu mën a yor ci mbooloog baat bu mu mën a yor te la muy wax dëppoowut ak sunna bàyyi leen ko fa jàpp ne xëy na loola moom ak jarul xas jarul wax lu ñaaw jàpp leen ni moom daa xam lu ngeen xamul rek ngeen bàyyi ko mu necce te yéen ngeen ne ci li ngeen xam li ñu xam mooy diine lislaam juñ tënk alquran ak sunna moom la ñu sëriñ bi jàngal moom la ñu digal te it ci loolu rek lañ fas yéene nekk ba keroog ñu koy bis boobu yi daal lañ leen di fàttali foofu waaye nekk na ko yóbbaale bu ko defee itam ci bis boobu yi danañ ci amal mayam deret loolu itam ñu gis ni dafay loo xamante ne ni askan wi dañ koy soxla te toujours dañ ciy am ay jafe-jafe ndax deret amut usine bu koy mën a defar tubaab yi li ñuy xarala ba léegi mënaguñoo fent deret mënatuguñ ko fabriquer loolu yi nag dafa taxoon ñun itam ci mbooloo mi nu yor ginnaaw ñu ngi taxawu ñi faatu nga xam ne dañoo faatu ba pare kon ki nga xamante ne ni mi ngi fi demagut te ñi xëy na manque deret moo tax ak dundam nekk ci danger ñu ne nañ defaale don de sang xamante ni ni jubluwaay bi moo doon xettali bokk yooyu yi nga xamante ne ni dañoo toll ci période boobu yi moo tax itam ñu ngi woo bépp association boo xam ne yaa ngi dégg suñu baat su fekkente ni ci dëkk bi nga ne ñoo ngi lay woo ñu defandoo ko su fekkente ni mun ñu koo defandoo itam ñoo ngi lay ñaan nga organiser ko su fekkente ni dangaa ne ci faneen ci biir Sénégal itam ñoo ngi lay ñaan hôpital ba nga nekk ngay jëflante ak ñoom ci wàll woowu ndax baax na trop ci malade yi nga xamante ni dañoo tëdd hôpital te manqué deret waaye baax na itam ci yow mi koy def ci sa wàllu santé dana dimbali mouvement yi itam ci ñu xam seen genre de sang groupe de sanguin bi ba bu ëllëgee bu amee jafe-jafe ci bokk yi koo xamante ni dañ ko war a taxaw deetu jar ñuy def ay analyse wala ñuy def yeneen gëstu ba xam est-ce que mën nga koo may wala mënoo koo may yooyu itam ay xeetu njariñ la yu bari mooy dañoo bëgg ñu taxawante ci wàllu wér-gu-yaram ni nga xamante ni noonu la ñuy taxawoo nit gunge ko ci biir bàmmeelam boole ko di ko ñaanal yërmande yi suñu borom ba keroog di koy fekki noonu itam lañ bëgg a taxawoo bokk yi nga xamante ni noo nekk hôpital ba keroog suñu borom di leen yëkkati ñuy del soirée noonu itam lañ bëgg a taxawante ci suñu biir ba képp koo xam ne daa am problème boo xamante ni da la ëpp nu ànd ak yow yal na ko ba problème boobu rek la lii daal mooy sunug dund lépp tënk nañ ko jox suñu borom addiya te jublu ci lëggeel Sëñ Tuubaa ndax yaa malikal mulki yaa man jalla an xawarin irham jami al wara jooju la Sëñ Tuubaa wax moom am na dayob wax ko suñu borom may na ko maqaama ñun nag aggunu ci foofa waaye ay taalibeem leen te loolu mu wax yéene nañ ko julli ñëpp ñu bëgg ko mandargal ci kaw suuf bañ xam ni nii lañ koy defee mooy topp ñu kenn dara te it ñoo ngi ñaanal ñi nga xamante ne nii ay àq daa dox seen diggante ñu jéggalante ko ñu ngi ñaanal itam ñi mën a maye deret ñu maye ko ñu ngi ñaan itam ñi nga xamante ni dañoo nekk ci biir suuf suñu borom defal leen yërmande biir suuf ak njéggalam ñi fi des itam suñu borom bañati leen a topp dara loolu itam ñu ngi ko def tawassul ci Seexul Xadim ñu naan du'a man bi tawassala mujab li nuurihi lazi yusahsihul hijab doon wax ni képp ku ñaan te def tawassul ci man suñu borom dana nangu ñaan nga ñoo ngi woo Sëñ Tuubaa ci dëkkam bu tedd bi di ko woo ci barabam bi di daarul quddus li rabbil alamin mursilu ahmada mu ñaanal nu suñu borom tabaraka wa taala ak njëggal ak yërmande te ñaanal nu jàmm ci réew mi mbas mi itam yàlla na ko suñu borom jële kum dalagul yàlla bu mu la dal ñim daloon itam yàlla na leen suñu borom musal ba kenn du ci des yàlla na ko suñu borom jële yóbbu ko fa mu newoon ba kenn xamu ko yàlla na ko fa yàlla delloowaat
barakatu Cheikhul Khadim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. annonce avant première ngeen am cant bëgg mu siiw màggal jàppale ni Ndiaye Pro barab bii di barabu communication di ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale bu ngeen amee publicité bu ngeen amee ngénte cant ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 boo bëggee liggéey bu xarañ liggéey bu tegu ci temps am talibi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg ci liggéey bu set wecc.